أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokk jullit ñu ngi leen di nuyu di leen ziyarat leen nuyu islam alhamdulillah ñu dellu ci daara ji rek ci téere bi di Muxtaarul Hadis ñu ngi ci chapitre 28 xëtu ñaar fukkeel bi ak juróom ñett sallallahu alayhi wa sallam ci ñaanam yu barkeel yi ci xët bi ñu nekk nii fës na ci lool tabaarakalla mu nu jàngal nan la ñuy ñaane nee na amitil aza ani tariqa fa innahu laka sadaqatun rawahu Bukhari nee na yow jullit bi na ngay dindi lépp luy lore ci yoon su ko defee loolu sarax la ci yow loolu sarax la bu ko xeeb bul jàpp ne rek xeer ba ngi fi woon bu mag wala mool ndax ku bëtam neexul mën na kaa fekk foofu daldi ci fakkastalu gaañi wala ay dëgg wala xott butel wala yu ni mel nga dindi ko loolu sarax la ci yow ndeysaan démb rek ma gis na bi benn góor muy ñëw ma yaakaar ndeke mu ngi gis ndekete yàlla dafa bëri dañoo muuru xëy na dafay doxee xel rek waaye mu ñëw rek am na suuf suñu tegoon ci yoon bi buñ fa xëppoon ñoo daal ci teg ay dëggu siddéem daa ñëw ba dugg ci rek samay àdduna bi yëpp jaxasoo ndeysaan ñu ñëw di ko koy dindil loolu mooy li mu wax mu ne amitil aza na nga dindi lépp luy lore ani tariqi ci yoon fa innahu sadaqatun laka loolu sarax la ci yow rawaahu Bukhari moo soro hadis boobu beneen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam si jàngale mi ne allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfaw yow yàlla sama borom maa ngi lay ñaan nag ma musal ci xam-xam boo xamante ne du amal borom njëriñ du amal keneen njëriñ yal na yàlla musal ci xam-xam boobu amee xam-xam rek du la njëriñ yow ma ndax du la biccil ay tiyaaba waaye du njëriñ keneen it nee na yal na yàlla musal ci xam-xam boobu wa amalin laa yurfa'u maa ngi lay ñaan it nag ma musal ci xam-xam boo xamante ne bi du yëkkati ko mukk jëm ci yàlla yaa ne du ko yàlla du ko nangu rek yàlla nag ñu musal yàlla nag ma musal ci loolu wa du'aa laa yustajaabu maa ngi lay ñaan nag ma musal ci ñaan boo xamante ne su ma ñaanee ba noppi yàlla du ko nangu yow yàlla nga ma musal ci loolu jar naa ñaan nag ndax daanaka léeg-léeg da nga koy xam ne nit day ñaan ba noppi def lu ay kaamil def lu ay yaasin def lu ay dog latifa yu kenn xamul waaye tabaarakalla affaire bi tëcc rek ñaan ba nanguwul rek moo tax mu ne yàlla nag ñu musal ci ñaan bu dul nangu rawahu Hakim an Anas ñoo solo hadis boobu beneen bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na allahumma ij'al fi qalbi nuuran yàlla maa ngi la ñaan yàlla nag ma defal ci sama xol bi mu am leer xol bu am leer baax na lool nañ koy ñaan yàlla wa fii lisaani nuuran yàlla yaa ngi ma may ci sama làmmiñ bi it mu am leer lépp lu ma wax rek ñu dégg ko te xam ne lii ci yàlla la jóge wala ci yonent bi wala ci borom xam-xam yi wa fii basari nuuran yàlla nag ma defal ci samay gët maanaam samay bët yàlla nag ci def leer boo xamante ne bi lu baax rek laay gis wa fii sam'i nuuran nag ma defal ci sama nopp it mu am leer ba lu ma dégg rek mu doon lu barkeel wa an yamini nuuran sama ndijoor nag ma ci defal leer wa an yasaari nuuran sama wàllu loxo càmmoñ it nag ma ci defal leer wa min fawqi nuuran yàlla nag ma defal ci sama kaw yàlla nag ma ci defal leer wa fi nafsi nuuran nag ma defal ci sama bakkan yi biit leer yow yàlla nag ma defal ci sama bopp man ci sama bakkan bi nag ma ci defal leer maanaam man ci sama bopp rek yàlla nag ma defal leer wa azim lii nuuran yàlla na nga rëyal leer ci sama kaw rek tabarakallah loolu jar naa ñaan lool leer baax na de leeru lislaam leeru bët di gis lu baax di am leeru nopp di dégg lu baax leeru xol loolu yàlla nañu ko yàlla boole defal tabarakallah rawahu Bukhari wa Muslim beneen bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaane me nee na allahumma axfir li warhamni wa alhiqni bi rafiqil aala yow yàlla nag ma jéggal yàlla nag ma yërëm yàlla nag ma yenkewal ma bokk ci ñi nga xamante ne bi ñoo nekk ca rafiul aala ndeysaan loolu jar naa ñaan lool njégalu yàlla ak yërmande yàlla jar naa ñaan waaye ñaan it yàlla jotale la ci ñi nga xamante ne ñoom la yàlla yëkkati ci kaw jar naa ñaan de waaw rawaahu Bukhari moo solo hadis boobu beneen bi yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na allahumma inni as'aluka min alxayri kullihi yàlla suma borom maa ngi lay ñaan bépp yiw rek lu ñu naan yiw la lu baax la rek maa ngi la koy ñaan ma alimtu minhu wa ma lam alam yiw bi ma xam ak bu ma xamul yëpp ñaan naa la ko ndax nit moom day yaakaar ne lii mooy yiw rek mooy lu baax waaye am fekk am na leneen lu ko gën a baax yi moom moo tax mu ne yàlla maa ngi lay ñaan daal yiw
li ma ci xam ak li ma ci xamul yëpp wa a'uudu bika min charri kullihi ma allimtu minhu wa ma lam a'lam maa ngi mustu ci yow it ci bépp ay bu mu munta doon rek ayu biir biti liggéey kort lu mu munta doon rek maa ngi la ci muslu bi ma xam ak bi ma xamul yëpp nag sama borom maa ngi la ci musal rek ma ci musal laay ndeysaan jar naa ñaan lool rawahu tabarani an jabir bun samrat sallallahu alayhi wa sallam allahumma ij'alni min alladhina idha ahsanu istawshiru wa idha asa'u wastaghfiru rawahu ibnu majah an aisha radiyallahu anha yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan mu ne yàlla nag mooy boole si ñi nga xam ne suñu defee lu rafet ñu kontaan waaye bu ñu defee lu ñaaw ñu jéggalu yàlla wallaay gis nga lii jar naa ñaan de wala allahumma ij'alni min alladhina idha ahsanu istabsiru yàlla ma boole ñi nga xam ne suñu defee lu rafet bu leen wóore ne jokk nañu mbokk wala saraxe nañu wala gind nañu ci lu baax ñu kontaan ci loolu xam ne def nañu lu baax dinañu ci bindal yiw waaye wa idha asa'u astaghfiru suñu defee ñaawteef ñu daal di jéggalu yàlla loolu jar naa ñaan lool jar naa ñaan ndax def ñaaw teef yi dafa bari lool jar naa ñaan hadis boobu ibnu maaja moo ko solo jële ko suñu yaa Aïcha yonent bi alayhi salaatu salaam daawoon na ñaan mu ne allahumma inni a'uuzu bika min qalbin laa yaxsha yàlla maa ngi lay ñaan di lay mustu si yow ci xol boo nga xamante ne du la ragal maa ngi lay ñaan xol bu du ragal yàlla nag moo ñaan yàlla nag ma ci musal wa min du'aayin laa yusma maa ngi lay ñaan it yàlla nag ma musal ci xam-xam ci ñaan boo nga xamante ne bi soo ñaane su ma ñaanee pare doo ko dégg maanaam doo ko dégg mooy doo ma ko nangul rek wa min nafsin laa yashba maa ngi lay musal ñaan nga musal ma it ci bakkan boo xam ne du suur maanaam du suur lu baax du suur def lu bon yàlla nag ma ci musal wa min ilmin laa yanfa maa ngi lay muslu it nag musal ci xam-xam boo xam ne du njëriñ dara comme ni mu ko waxee woon léegi du la njëriñ yow mi ko moom yow mi ko jàng du njëriñ keneen ku làng ak yow a'uuzu bika min haa'ulaa'i arba nee na maa ngi lay muslu ci ñeenti mbir yi maanaam xol bu du ragal yàlla ñaan bu yàlla dul dégg ak bakkan bu dul suur ci def lu bon ak xam-xam bu la dul njëriñ du njëriñ keneen yàlla nag ma musal ñi ci ñeent yi loolu la yonent bi doon ñaan rawahu Tirmisi an abi hurayra yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawoon na ñaan ne allahumma arzuq hubbuka wa hubbu man yanfa'uni hubbuka indahu maa ngi lay ñaan sama borom yàlla nag ma wërsëgal ma sopp la sopp képp ku may njëriñ sopp ga di nekk ngir yow rek ngir yow yàlla rek allahumma ma razaqtani mimma tuhibbu faj'alhu quwwatan li fi ma tuhibbu yàlla nag ma wërsëgal lépp loo xam ne maa ngi koy sopp nanga ma defal sopp boobu ma am ci kàttan ba ma mën a sopp loolu lu baax loolu waaye allahumma zawaytani anni mimma uhibbu faj'alhu faraaxan lii fii ma tuhibbu yàlla nag ma defal lépp loo téye ci man joxoo ma ko ci li ma bëgg nag ma defal ma am fierté ak xol bu sedd ci li nga xamante ne bëggoon naa ko te aw ma ko ci yow yàlla ma ko defal rawahu Tirmisi sallallahu alayhi wa sallam daawoon na ñaan mu ne allahumma ij'alni shakur yàlla nag ma def koo xam ne dama lay gërëm yow yàlla dama lay sant di lay gërëm ndax gërëm yàlla moo yombul sant yàlla yomb na waaye gërëm bi moo yombul moo tax yàlla wax ci alquran wa qalil min baadi shakur samay jaam yi lu néew moo ma ciy sant gërëm moom ñoo ma ciy gërëm mais sant yàlla moom yomb na alhamdulilah moom mais shakur ci xol lay doon hamdu nag ci làmmiñ la moo tax mu ne ñi may gërëm mu ne yàlla ma boole si ñi lay shakur ñi lay gërëm wajaal ni sabuur nag ma boole si ñi muñ li nga leen di teg muy ñàkk wal feebar wala lu muntu doon wajaal ni fii ayni saxir yàlla nag ma def man samay bët ma nekk ku ndaw man ma tuuti ci samay bët gis nga lii nag jar naa ñaan gis nga boo jàppee ne toujours ngay ñaan yàlla naa rëy ci bëtu nit ñi ñu may teral ñu may def ne may borom xam-xam wala may borom daraja bi yee boobu yaa ngi sànq sa bopp moo tax yàlla day yonoon danoon ñaan wajaal ni fii ayni saxir yàlla nag ma def ci man ci samay bët ma nekk ku ndaw ku tuuti ku xeebu waaye wa fii ayuni naasi kabiran yàlla nag ma def nag man ci bëtu nit ñi nag ma rëy lool waaw ñoom mu rëy ci man ma rëy si ñoom ñu ñëw di tabaarakàlla ñu ñëw di koy teral ak di koy màggal waaye fekk moom si boppam moom yëgul boppam moom xam nga loolu moo gën waaye nga yëg sa bopp nit ñi yëg la loolu musiba la waaye yow boo wàccee sa bopp nit ñi yëg la rek loolu mooy jàmm ji rawahu bazar an bararat sallallahu alayhi wa sallam daa woon na ñaan mu ne allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal yàlla maa ngi lay muslu nag ma musal ci tële
ak tayal télé ak tayal gis nga yooyu jar naa ñaan yal na yàlla musal ci télé ak tayal wal jubni wal buxli ragal ak nay yàlla yonent da doon ñaan yal na ko yàlla musal mooy télé tayal nay ak ragal yooyu baaxul wal harami ak màggatee ndaw yooyu même màggee sax boo demee ba màggee rek daanaka sa lépp daanaka tabaarakalla dafay mujj doyadi daal dootoo mënati dara daawoon na ñaan rek wa min a'uuzu bika min azaabil qabri maa ngi lay mustu yow yàlla nag ma musal ci mbugalu bàmmeel ndax mbugalu bàmmeel jar naa musu de wa a'uuzu bika min azaabin naari maa ngi lay mustu it nag ma musal ci mbugalu safara jar naa ñaan wa a'uuzu bika min azaabil mahyaa wal mamaati maa ngi lay mustu yow yonent bi daawoon na ñaan mu ne yàlla maa ngi lay mustu nag ma musal ci fitna dund ak fitna dee xam nga nit mun naa dund am fitna jafe-jafe bu dul jeex dee it naka noonu mu ne yàlla mu musal ci yooyu mu ngoog mu ne rawaaxu Buxaari wa Muslim ñoo solo hadis boobu yal na yàlla may dégg ak topp allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim